daleen ak jàmm ci seen bii di Makan bi TV Makan bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. may nuyu tous les séminaristes waaye ma beral loxo jigéenu Gelawaar yi amoon nañu fit démb ñun amoon nañu engagement démb fonkoon nañ gëmoon nañ ñun suñuy xalaat ñeme woon nañ suñu yoon xamoon nañ fu ñu jëm waaye jigéenu Gelawaar yi bi ñu ñëwee dañoo gën a dëggal suñu yoon dañoo yokku fit dañoo yokku jàmbaar te ñi nekk ci parti bi yépp xam nañu tey jii bànqaas yi gën a dox ci parti bi bànqaas yi nga xamante ni ñoo téye parti bi au niveau national et partout aujourd'hui ce sont les femmes Gelawaar et donc kon à travers Adja Ndeye Social Lo Adja Penda Ndiaye ak ñi ñu àndal ñépp maa ngi leen di nuyu di leen gërëm te ngeen xam ni jamono bu nekk rek ñun dinañ leen dooleel kon di féliciter Adja Ndeye Social Lo ci engagement woon di ko rassurer à travers Adja Ndeye Social Lo man Gelawaaru Adja Ndeye Social Lo maa góorewu saf xorom bari bayre teg ci di duma di daan teg ci di duma di daan parce que suñu mbër ci boppam wala fi dani ñaari kuy bu ñu fenkoo mbalka naan ba du jekk ñaari waxambaane bu ñu séqee ngoro dañuy njugareel te ñun Gelawaar ku ñu fenkoo lamb ji yóbbu sa bayre kon jamono bii ñuy def suñu séminaire suñu réew mii di Sénégal mi ngi ci fitna mi ngi ci lëndëm ndax suñu démocratie ci boppam yëngatu na ci jaay doole goo xamante ni am na ci réew mi ci ak njubadi goo xamante ni am na ci réew mi ci jël doole yoo xamante ni dañ ko dénk ay nit dañ ko dénk président Macky Sall ak régime mu jël doole jooju di ko dal ci askanam mu jël doole jooju di ko dal ci ay gor keroog ba ma Ousmane Sonko laajee ni ma dafay jiixi jaax ci élection législative mu dem Ziguinchor wala mu dem liste nationale ma ne ko képp ku la wax demal Ziguinchor kooku bëggu la diriger liste nationale loo am nga jël mais bul bàyyi la leadership ku la yéenewul jàmm du la wax loolu ku la yéenewul jàmm du la wax loolu ma ne ko tous ces gens là qui veulent te dire demal Ziguinchor rek ci élection législative yi ñooña dañu laa bëgg a yamale biir Ziguinchor wane ni peut-être candidat waa Casamance ku taxaw ko aw foofu ak yow kon yéene na la jàmm mais nag am ñu jaar ci suuf ñoom it ñu tombé dans le piège parce que dëgg moom dis koy wax ñoom aussi ils ont leur part de responsabilité sur ce qui s'est passé man fu ma dëgg fekk fala may bàyyi mais ña liggéeyoon loola ndax am na lu leen métti woon démb des rancuniers yoo xam am na lu leen métti woon démb tey jii yaakaar naa ni am na lu histoire réveillée am na lu histoire révélée parce que FDS les Gelawaar ci boppam bu dee les principes de Yewwi Askan Wi ñun principe yooyu ku ñëw tey fa nga ñuy fekk bu dee les valeurs de Yewwi Askan Wi muy la charte de Yewwi Askan Wi musuñu koo violer mais benn nit bu ni tey ñoom Yewwi Askan Wi consulté wu leen te pourtant man bi ñu may dàq Yewwi Askan Wi wala ñu bañ may convoqué moom moo doon la personne morale de Yewwi Askan Wi moom moo doon la personne morale de Yewwi Askan Wi ironie du sort aujourd'hui donc FDS les Gelawaar la taxoon ñu doon xeex lycée Malice les valeurs la dignité la taxoon ñu doon xeex université Cheikh Anta Diop les valeurs
la dignité la taxoon ñu dugg parti socialiste bañ ko fa yaakaaree la taxoon ñu génn parti socialiste bañ xamee ni parti socialiste loola jeex na fa ñu génn nag taxawal suñu parti ay nit ñu nekkoon ci parti socialiste bi doon ñu gëmloo naan ñi diw mi bu ngeen bëggee carrière di ngeen ànd ak moom ndax mooy meeru sàngam ak mooy meeru ñun ñu bàyyi leen fa ñeme suñu yoon xam suñu yoon bëgg suñu yoon ñu jaar fa xuus ñëw ba tey ji ñun ci ay dignité ci valeur la ñuy dund ñun FDS les Guelwaar valeur yooyu dignité yooyu saaga nañ ñu de xas nañu ci réseaux sociaux yi wax nañu sax damay négocier ak Macky Sall waaye nag lu yàgg rek dina am lu mu leeral kon ñun ay Guelwaar lañ ñun musuñoo ànd ak nit musuñu ànd ak nit ba ñun ñu tooñ ko ba ñun ñu jéem laneen waxuma la nag di trahir ñun benn contrat rek la ñu am le seul contrat que nous avons amuñu contrat ak benn jëm amuñu contrat ak benn nit bu yàlla bind ak noo mënti toll nous avons un seul contrat le contrat que nous avons c'est le contrat avec le peuple sénégalais le contrat que nous avons c'est un contrat avec notre démocratie parce que ñun ba ñuy xeex lycée Malick Sy ñi ñuy tudd ci politique ñun xamuñu leen ñun ba ñuy xeex université ñun ñooñu xamuñu leen ñun ba ñuy nekk 23 juin di xeex ñun ñooñu xamuñu leen ba ñuy dem prison ñooñu fekk ñu fa kon ñun xeex boobu ñu nekkoon bërki démb ba ñuy nekk collège Djibril Diaw xeex boobu ñu nekkoon bërki démb ba ñuy nekk lycée Malick Sy ba ñuy nekk université Cheikh Anta Diop ba ñuy nekk parti socialiste bi ñu beree suñu yoon xeex boobu ci la ñu nekk te tey jii xeex boobu moo tax FDS les Guelwaar mobilisé wu pour ñu nekk jógee benn ñaar fukki Guelwaar téeméeri Guelwaar nekk ay junniy Guelwaar nekk ay millions yi Guelwaar parce que nous voulons construire dans ce pays une nouvelle majorité politique et sociale. FDS est la voie d'une alternative démocratique, une alternative radicale, pacifique, mais dans la paix et la stabilité de notre pays. Kon suñu congrès suñu lël bi mën nañu may aussi ñu wax ni parti bi dina reprendre les tournées nationales et à partir du 19 muy di samedi 19 au samedi 26 août directoire bi ma xam ni maa ko jiite dinañu dem région Louga dinañu dem région Saint-Louis dinañu dem région Matam lépp dans la tournée ngir taxawaay FDS les Guelwaar pour yokk bànqaasu parti bi ba parti bi nekk la première force politique au Sénégal bu loolu weesoo aussi directoire bi décidé na ni dinañu def le congrès d'investiture du parti bu ñu ko boolee ak le congrès ordinaire bi nga xamante ni defoon nañ ko Dakar li ñu defoon Dakar c'était un congrès ordinaire boobu parti bi dogaloon ci ni élection yi ñu jëm dinañu am candidat bu ñu jógee ci tournée nationale boobu le 1er octobre 2023 le congrès d'investiture aura ici à Thiès ci sama fief et bu boobaa di ngeen xam kan mooy borom Thiès. bu ñu yàlla yóbboo le 1er octobre di ngeen xam kan mooy borom Thiès di ngeen xam kan mooy Ndiol Kajoor. Le 1er octobre, tous les départements, tous les délégués, au niveau international et au niveau de la diaspora, rendez-vous ici à Thiès pour le congrès d'investiture bi nga xamante ni ñoo ngi koy waajal